soo gisee lettre bi nga xam ne man Alaaji Sulxu Njaay maa ko bind di leen wax ni dama xaru te xaru gi may xaru dara waralu ko lu dul sonn ci joxe dépense nijaay jox ma dépense du dul jeex chaque jour man mel ni man kese maa fi nekk léegi nag damay xaru ndax ma noppalu nelawatuma guddi nelawatuma bëccëg balaa ñu ma rey nag ma rey sama bopp sunu borom mi ñu sàkk sax tegul doomu aadama lu mu àttanul man nag nit njaay ak i noppam bëgg maa teg lu ma àttanul loolu képp loolu donga tax ma bëgg a faatu léegi nag jël naa sama décision damay xaru je vais me suicider voilà bind naa sama lettre ba pare adieu la famille adieu le Sénégal à bientôt. wala gis loxo li mbaa jàmm la yow lay def nii. xaali mon ami tàmm nga saa yu ma amee problème nga taxawuma waaye tey moom maa la ko ñaan damay xaru je vais me suicider ngir yàlla bàyyi ma dama bëgg a dee. waa suluxu nii la ñuy xaroo man ma foogoon ne kuy xaru baat bi lay pendre yow lu tax nga takk sa loxo bi nii. non baat bi dangay gaaw a dee te bëgguma dee bu gaaw bu yéex laa bëgg. xaalis demal ma waa ambulance nga ne ñu ñëw jël si sama koor xaru naa ba pare. demal sa yoon nga bàyyi ma xaru je veux mourir. xaalis dama bëgg a faatu dama bëgg a dee laa bëgg dee. xaalis bàyyi ma deewaay. waa